xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. redressement économique gouvernement bu Sénégal daan nay wane ab départ bu bees ci ay réaction yoo xam ne daan nañ koy am wala ay conclusion yi nga xam ni daan nañ koy am ci rapport bi nga xam ni Cour des comptes moom la daal di mujj génnee ci gestion des finances publiques. premier ministre Ousmane Sonko daan nay présenté yoon wi nga xam ne nag moom la ñu war a jaar mu nekk ab plan national de redressement économique mu nekk ab programme boo xam ne nag bu am solo lay doon ngir daal di mën a fexe ba indiwaat confiance bi nit ñi amoon ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy jëflanteel waaye daal di rationaliser li nga xam ni moo di les dépenses publiques waaye ba tey daal di remettre l'économie sénégalaise sur des fondations solides. ba tey loolu yëpp nag ñu daal di koy war a jébbal li nga xam ni moo di askan wi ak ñi nga xam ne ñoo di les partenaires. lu jëm ci mbirum am ndox moo xam ni ndox mu sell lay doon président daan na miser bu baax a baax ci ñi nga xam ni ñoo di milieu rural bi waaye itam ab régulation boo xam ne bu ñu renforcer lay doon maanaam bu ñu yokk lay doon. président de la république daan na réaffirmer engagement bi nga xam ni moom la daal di am ngir nit ñëpp daal di mën a jot ci ndox boo xam ni ndox bu sell lay doon waaye ba tey loolu yëpp nag daal moom mi daal dinay fexee nag ba xamal rek loolu yi urgent bi nga xam daal na ko urgent ngir ñëwaat ci jukk rawatina ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi muy milieu rural bi. ba tey moom mi ngi kontaan bu baax a baax ci partenariat bu am solo bi nga xam ne signé nañ ko ak waa Power pour nag daal di mën a tabax ay usines de dessalement sur les grandes côtes maanaam daal ay usines kon yu am solo yu jëm ci wàllum ndox mi waaye nag ba tey daal moom mii mi ngi insisté bu baax a baax ci nécessité bi nga xam ne am nañ ko nag ngir accélérer les actions dans les zones les plus vulnérables. ba tey moom ci ay localités yu bëree bëri nekk yoo xam ne nag jamono ji mën nañu wax ni amuñu ndox waaye moom mii président de la république léegi woote ngir ñoo di amal ab politique boo xam ne bu inclusive lay doon ngir ñëpp mën a jot ci boobu leen ndox. ba tey ci dynamique boobee le chef d'état moom mii daal na exhorter le gouvernement ngir nag ñu daal di finaliser fekk 2025 taxawal bi nga xam ne war nañ koo taxawal ay autorités de régulation des secteurs de l'eau mu nekk nag loo xam ni dina garanti ab gouvernance boo xam ne bu transparent lay doon bu équitable lay doon waaye tam bu efficace lay doon waaye dafay doon tamit loo xam ne lu ñu sécuriser lay doon. moom le président de la République daal kon mi ngi sàkk bu baax a baax ñu daal ci am ab taxawaay bu am solo ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi ñu daal di mën a am li ñuy wax ndox. enseignement supérieur le chef d'état daal dinay presser le gouvernement ngir nag ñu daal di accélérer réforme yi nga xam ni am nañu ko. ba tey moom président de la république daan nay joxe dogal ci premier ministre bi ngir nag mu daal di accélérer les mises en œuvre du plan d'urgence pour nag ñu daal di moderniser l'enseignement supérieur dans le cadre de l'agenda national de transformation de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation di ANTESRI ñu daal di koy lancé fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet atum 2025 mu nekk ab feuille de route boo xam ne daal dina finaliser wala sax rapide war nañ koo finaliser ci fii balaa yàgg dara des chantiers universitaires en cours de la recrutement de 500 enseignants de 500 enseignants chercheurs waaye nag ba tey loolu yëpp nag nekk loo xam ne war nañ koo def daal koy jaarale ci université virtuelle du Sénégal di UVS. ba tey daal kon loolu yi président nag mi ngi sax ñu daal ciy dem ci nu mu gën a gaawee. élection à la fédération sénégalaise de football Maître Augustin Senghor moom mii nag dafa bëgg am lu ñuy wax ab juróomeelu mandat ginnaaw bi nga xam ne daan na jiite boobu la fédération sénégalaise de football depuis 2009 ba tey moom Maître Senghor mii nag daal daat nay laajaat ñu daal di koy joxaat beneen yoon ngir mu briguer ab 5e mandat ci élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal moom mii di Maître Augustin Senghor loolu daal di sàkku. tere gi ñu leen tere ñu daal di amal seen ay manifestation FRAPP daan nay attaqué le préfet de Dakar ca yoon. loolu yi ñu ngi ko toppee excès de pouvoir moom FRAPP nag daal front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricain moom mii daal nay saisi li nga xam ne nag moo di la justice administrative jàpp nag daal ñoom ñii dañoo nekk di def li nga xam ne nag mooy leen neex moom la préfet ci ab communiqué bu ñu publié 23 juillet 2025 organisation bi nag daal daan nay informé nag déposé na ab recours pour excès de pouvoir ci juridiction administrative yi nga xam ne ñoo compétent waaye nag daal di koy jaarale ci préfet daal di koy jaarale nag ci li nga xam ne moo di arrêt préfectoral bi nga xam ne mooy numéro 2266 D-DK daal di daté 4 juillet 2025 mu nekk ab démarche boo xam ne nag c'est une démarche juridique ginnaaw ñu daal di koy def ginnaaw ab interdiction boo xam ne ñu ko daal di defal ci ab manifestation boo xam ne dañ ko waroon a def fii ci Dakar ngir jàppale askan wa nga xam ne ñoo nekk ca Togo. ba tey préfet nag daal di justifié woon décision boobee ngir ab perturbation potentielle bu ñu jàpp nag mën naa am ci réewum Sénégal maanaam la perturbation potentielle de la libre circulation
fexe kon mën naa gàllankoor demuk nit ñi ak dikkum nit ñi waaye nag ba tey daal loolu yi le préfet daal di xamle woon waaye nag par coïncidence ba tey manifestation bi dafa tombé woon ak li nga xam ne moo di feetu tamxarit waaye nag ba tey ñoom FRAPP jàpp na ne argument yooyu nag daal juridiquement amul benn cëslaay mouvement bi daan ne affirmé ko nag daal région yooyee maanaam amul benn fondement juridique bu valable buñ ci référé woo ci loi numéro 71 du 29 janvier 1971 sur les réunions et manifestations sur les réunions et manifestations sur la voie publique ba tey ci am loi boo xam nag dafa interdit li nga xam ne moo amul benn interdiction légitime kon ci li nga xam daan nañ leen koy tere maanaam ñaari conditions yi nga xam ne kon moom la ñu wax ni moo tax ñaan leen tere boobu la manifestation kon nekkul ay conditions yoo xam ni yu taxaw la ngir nag ñaan leen mën a tere boobu la manifestation kon nag FRAPP daal jàpp na ni ñaari conditions yi moom mënul justifier benn yoon li nga xam ne moom la autorité yi daal di def ngir tere leen boobu la manifestation loolu kon moo tax ñu daal dem ci yoon ngir daal di jébaane les autorités ba tey après des semaines de cafale le douanier Ngiraan Ndiaye daan nañ koy teg loxo moom mii daan nañ koy teg loxo moom la douanier Ngiraan Ndiaye ginnaaw information yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Seneweb ña ngi ko jàpp ñu ko jàpp di élément de la brigade de recherche de Saly Portugal ginnaaw bi nga xamee ni daan nay daw lépp ay semaines ba tey ci weeru juin atum 2025 Ngiraan Ndiaye mii nag daal dañ koo bett avec 50 kilogrammes de chanvre indien mu daal di koy nëbbu ci otoom waaye moom mii nag daal ginnaaw ba daan nay mujjee woon a daw daan nañ koy teg loxo. affaire Farba Ngom la chambre d'accusation financière daan na jël ab décision bu jëm ci boobu leen député ak ñaari frère yi chambre d'accusation financière daan nay annulé 23 juillet ñaareelu wala sax mujjantalu inculpation bi nga xam ne dañ ko defoon jëmale ko ci Farba Ngom ngir association des malfaiteurs en bande criminelle organisée ginnaaw bi nga xam ne nag ab recours la ñu defoon daal di koy jaarale wala sax ay avocat daan nañuy def ay recours daal ki nga xam ni moo di Maître Aboubacar Cissé Alassane Cissé ak yeneen avocats yi ñoom ñoo defoon lu nu mel ginnaaw ba nag daan nañ koy annulé chambre bi nag daal daan nañ confirmé ba tey kon ordonnance bi nga xam ne juge bi daan nañ koy joxe woon muy juge d'instruction bi ngir ñu daal di valider téye gi nga xam ni dañ leen a téye ko ngir ñu daal di valider takk gi nga xam ni dañ leen a takkaloon kon li ñuy wax bracelet électronique moom Birane ak Ismaïla Ngom. Serigne Ahmadou Cissé Ndiéguène daan nay wax ni le système monstre est toujours là Sénégal réew mi nga xam ni réewum xeex la maanaam résistance héroïque ak nag réew la boo xam ni réewum espoir la tenace loolu yëpp nag moom mi daan nay jàppale tey dafa kon jàkkaarloo ak li ñuy wax brutalité ak monstre du passé muy wax nag daal loolu yi deewul benn yoon te mi ngi fi benn yoon mi ngi fi ba tey moom Serigne Ahmadou Cissé Ndiéguène ak kilifa diine loolu yi daa di xamle leen nag daal nañu def attention bu baax a baax système monstre bi mi ngi fi ba tey moom Serigne Ahmadou Cissé Ndiéguène loolu yi la daal di nag loolu yi la daal di wax kon daal di ci àddu waaye daal di dankaaf bu baax a baax autorités yi nga xam ne kon ñoo fi nekk. le dossier judiciaire ñeel mbirum Serigne Issa Touré maanaam bi nga xam ne dañ koo giñ mbirum détournement de mineurs et acte contre nature moom mii nag daal mel na ni bu moytuwul dootul leer benn yoon ndax moom mii lu maanaam lu mat weer kenn gisatu ko moom mii di ak kilifa diine nag daan nañ koy fekk mu daal di ñàkk ba kanam mercredi 23 juillet ci ab teen boo xam ne ma nga nekk ca Bambilor loolu l'observateur moo ko daal di xamle ci édition bi mu génnee jeudi mbir mi nag mi ngi commencé ci guddik jeudi 3 juin ginnaaw bi nga xam ne Issa Touré daan nay dem ci néegam noflaay daal di ànd ak ñenn ci ay taalibeem ginnaaw ba nag mu daal di partager ak ñoom benn moment ba 3 heures du matin daal di jot moom mi mu daal di dem ci li nga xam ne nag moo di tool yi te ñëwaatul benn yoon bi ñu xëyee nag daal disciples yi commencé woon nañ di ko wër fu jege ab teel lool waaye nag daal dañ fa gisoon ay dàllam ñaa ci bind ci wolof tàggu naa leen maa ngi dem kaw asamaan loolu la ci daal di bindoon waaye nag daal ba tey loolu di comprendre que ni maanaam maa ngi leen di wax aaj je m'en fais au ciel ba tey ci loolu yi spéculation yi nga xam ne dañ ko am nag daal ñoo ngi xam le ni dafa suicide maanaam dafa xaru waaye nag maarabu bi ba tey dafa am ay accusation yu garaaw yu tegoon ci kawam ab collectif boo xam ne ay taalibeem lañu woon ñoo koy accusé ay pratiques sexuelles illégales ba tey ñu daal jëloon ab plainte sax déposé ko contre moom waaye nag malgré avis de recherche bi ñu lancé woon contre moom amuñu woon benn trace bu Serigne Issa Touré le 23 juillet lu mat 1 mois ak léegi moom bii nag daan nañuy fekk ab corps boo xam ni mën nañu wax dafa nekk en état de décomposition daan koy gis ci ab teen boo xam ni ma nga ca Bambilor 11 kilomètres ak fi nga xam ni foofu la daal di disparaître loolu yi nag ñu daal koy naroon a suul sax ci ab secret kenn du ko yëg waaye autorités yi ñoom ñoo bañ lu ni mel corps boobee nag la ñu wax ni moom mooy néewub Serigne Issa Touré di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar